ba tey ci coow li Sénégal bëgg naa joxe benn conseil bu ndaw Mame Mbaye Niang na bàyyi xel boppam bu baax xam ni dugg na ci combat boo xam ni combat l'histoire la combat buy continuer la te na waajal boppam mystiquement moralement mentalement parce que séq na kook ñoo xam ni duñ bàyyi te jaral na leen lu ne ndaxte Sénégal boo amee doole rek duñ xool sa dëgg saw fen duñ ko xool sa dëgg lañu xool te Mame Mbaye Niang ñëpp xam nañ ni Sonko da koo tooñ bu grave parce que accusé doomu aadama yàlla da koo tere yoon da koo tere Sonko nag def na loolu ba pare mu mel ni moo ne ci dëgg parce que am na nit ñu topp ci gannaawam te nit ñooñu waxuñu ko dëgg Mame Mbaye Niang nag tey na xëy na ci citoyen sénégalais la mais néew na doole ci wàllu population kon nañ bàyyi parparloo te waxante dëgg Ousmane Sonko nañ ko wax dëgg su bëggee jàmm am dina am na toom dem jéglu ji Sénégal dem ci kanam mënu ko ne dem ci justice ñu àtte dëgg ku ñu jox dëgg nga xam ne yaa am dëgg bu ñu ko daanee mu xam ni moo tooñ daan nañ ko mu jeex mais mënoo fen ba pare am dëgg kilifa nag bu waxul dëgg dañ ko koy wax asalaamaaleykum waa coow li Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.